Salut, chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. tey les producteurs de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci li ñu naan question et réponse tey question bi ñu fi jot moo nekk nan ngay def ba créer gis ñu bind la fii mooy Sinde 5 minutes statut foofu ngay daal di instant bi boo ñëwee du cliquable mais da nga koy bës pour mu devient cliquable après nga ñëw ba fii ci suuf mooy fii ci suuf foofu ngay daal di bës comme instant bi normal na boo ko cliquer pare rek day normal kon instant bi dañuy génn defaat beneen test pour vérifier
affaire bi ti jëkku na yomb na trop te gaaw lool Instagram sax bokk na ci nga xam ci ñoo gën a yomb a récupérer sa compte comme tey les producteurs de groupe BFB officiel lii la ñeen indi